ay ca si tabu anti ñëwal tooy na fi yëpp ñëwal bay fa bay fa ñun baykat fu ñu jëlee suñu bay ndox mi laal na nga de wala balaa kooku mooy Siteu bu Anta bi mais ñaari bëgg da ngaa ñëw wax est-ce que moo tamay kii tamay kii rek soo wooyee dugg di génn rek ñooy dugg da ngay génne saa wala kenn ki lay génn mu tax kenn moo koy ba di nekk moo ko daay moo di bàyyi jëf ñaar yi Siteu maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa lay fay di wax bismillah alhamdulillah jërëjëf Touba jërëjëf borom Touba gaa ci gàllam bay rek ci ngir ko ñaan yàlla sama borom yokk leen taw ci bakam ko xale ba ñu gën a koy mu ñu loolu maa ngi wax Fass ko dal ko waa Grand Dakar ben tali ñaar tali Medina Fass mo wax di sant sama yaay bu baax ñaan yàlla yóbbu xaar ko àjjana sama papa ak mo ci lo dawli mo wax ak mo rafa dem ñaan yàlla yërëm xaar àjjana ñu sama yaay fa jaay ma wolo ñu sama ko no Cheikh Tali ani sey lu bàyyi ma lo ma ngi bu baax baax ñu ko wala kay daal ñu ci wax Allah de nuyu bu baax a baax a baax ñu andi sama mbokk bi yow maa ngi nuyu bu baax a baax a baax ma di leen doon jaamu bu baax. Baye Ndiaye. bisimilah alhamdulilah bisimilah. ginnaaw mu sant yàlla jëm di sant sama ñaari waajur di sant sama yaay baax a baax di ñaanal ko fan ak wér di sant waa Guy gi di sant waa Thiaroye 44 di leen woo ci combat bi di sant waa Guédiawaye gi yëpp. sant waa Guy bi yëpp sant Malick Diop di Sagna Aya Grand Aya man doon di sant Bodian ñi ma ànd bi ñoom Ndiaye Omar Ndiaye tamit Ndiaye xam nga fan ñëpp Bodian ñëpp maa ngi sant ñëpp Diop di nuyu tamit waa Diop yor maa ngi leen nuyu bu baax a baax ku ci mel dun xam nga ak Diop yor bi yëpp baax na ko ñu jërëjëf loolu xam nga dëkk bi yëpp maa ngi nuyu kadi maa ngi si baax a baax. xanaa ñu ngi doon doon jóge nii wax ci wàllu kon wax la sax ah ajak boo jëlee question yi tontu ko. li nga wax nii mu jóge non foo ma tax. dina ko joxe sa adversaire yi nii keroog da mën a jàkkaarloo géej nga ne ko yaa ko mën fuuf yaa ko ëpp doole da nga naan ay doom kii dafa naan ay doom wala naan non naanu lay doom moom champion la yaa ngi si Sylvain mbër nga champion yaa ngi comprendre mais léegi rek moom a déraillé si yow dama dem ba dernier moment nga nekk bi jigéen mooy góor du xatte quoi yow li ñu ànd yëpp am lu wax yi di bëri damay neexal sumu diggante ak yow mais xasuma la musuma wax dara loon na wala xas yow xam nga man xam naa mais dama ne la. dama laa laaj dama laa xas Ndiaye bu ma la wax man mënuma jax nekk amul dama laa laaj dama laa xas boo ma ne waaw ma ne la baal ma man awma problème bu baax baax dama ko rek bu dee dama laa xas maa ngi lay jégalu léegi. jégal naa ci xol seet bi wax nañ ci làmb ji xeex ak bëre loo ci gën a wàcc man lépp laa def bàyyi ma dara lépp laa def ah bu dee dafa mel ne moom nga concerné
waaw ndax làmb la xam nga tey maanaam ñu dañoo yare si rek te jëm quoi dañoo yar xam nga kenn xamuñu si raw quoi moo tax ma koy jégalu dama koy xas mais bu nekk dama ko ragal wala yéen bu dee dafa maa mer tamit ah le jour bi woon na ko le jour bi woon na ko. bu dee ko mel ne bëgg le 15 nga wan ko. gerte man la laa mer ak yàlla yow métier bi ñu bokk liggéey la ci ngay am yóbbu seen kër man ci laay am yóbbu sama. waaw noonu la man du ma am. gerte ba ma leen ne la moo ñu boole rek ñu war a jëflante le 15 décembre bu jeexee da ngay xool leneen ma xool leen ñu sekki jàmm. dëgg la yaa ngi si. te bu taxaw fi gerte naan dama la mer mais. donc am nga bis de. waaw mais loolu wax nga bis de doo jaay. am nga combat. yaay kàq bi ngay wëral de bii xamul dëgg de bii waa la xam de dox sa kaw rek. du tagi tàng rek. donc loolu ko ma jeex indiwu ma fi de am nga bis de. sëñ Ballo ma jaay nduroon naa la ko ma jaay. ah wala dama nduroon naa la ko ma jaay. ma jaay. kon baa nga am de. bii xamul tagi tàng de. waaw. lii ngay. maa ngi la koy waxaat encore une fois am nga bis de. wax ko 1000 fois. am nga bis de. ma lay wax ne yow amul bis moo tax nga takkaay bu dee waaye am bis yi ah waaye yow bu baax see boobu bis nga am de waaw loolu laa koy maa ngi woon ñëpp maa ngi woon dëkk bi yëpp. bu nuyu suñu xarit maa ngi leen di nuyu bu baax dafa yaram xaaral ma jënd kii wax ci drapeau madame Sow bi jëm ñun ndax dañu ko waxtaanee. man état yi wax amatul quoi loo xamante ni dimanche bi ñëw déwlu ñëw wax amul moom nee naa ko ba la jour ma damay xaar ci ba mu loolu dof yow wala xare bu doon bu ñu la wooree xare yow ku mel ne Bamba Diagne nañ ko soxla ko am match nul su match bi lu koy doy ci xare bala lu koy doy ci xare taw waaye déggoo ma wax ma war a jox nag kuy match nul laa la wax waaye dama ne la xam nga waa des xam nga waa des arrêt Modou Lo nu mu mujjee man sama niir daw ma niir damaa bëgg a def lépp yàlla suñu borom mooy dogal gën yàlla moo yor lépp bu ne dañuy niir bu dee ndam yàllaa fa joxoon loolu dama koy nangul mais dama bëgg nga xam ne yow waaw yow xam nga woon man xam naa la génn waaye léegi wuyu ma pas nit ñi taxaw fi dañuy waxtaan entre man ak yow bu xëcc lu nekk ci yow amul lu nekk ci man man laa nekk man ci yow dama ne la am na leneen amul lu nekk ci yow xawma la ci yow parce que sëñ Fall yaa ngi xam waaw déglu ma wax la jëmu ma la diggante yaay kan yow xam nga man xam naa ci maam Serigne Fall jëmu ma sa diggante yaay kan xam nga ni man Baye Mandiaye amul lu may peur si àdd man maa bëgg daw sama yaram man ay ñaar laa de yow xam nga dëgg la ma la wax ki ngay taxaw nii ay ñaar laa parce que maam Serigne Fall dëgg la ma la wax amul lenn laa lay tax nag nga dégg ko da nga ne Baye Mandiaye sa sant laa ku la naw laa bu laa mujj jeexee dinaa la seet kon du ko yàq dëgg la ma la wax maa jëmoon ma seet si jeex quoi xoolal lamb moo ñu boole man ay waaw da nga ma ne dëgg la Baye Mandiaye sa sant laa man la naw bu laa mujj jeexee dinaa la seet lu ko wax lu la ci ci doon ak yàlla naa la daan nga ko lu ma la wax ma amul lu ma fi wax nee ma yàlla naa la daan jëlal ma wax yow jëlal ma wax am nga bis de dëgg la ma wax jëlal ma wax band bi nga am doomu géejawaay bi man du ma baax man Baye Fall la da Baye Fall la jaaxal baax enquête naa lu ne man doomu Baye Fall la li ma xam dëgg xam nañ la leneen du loxo dama koy enquête dëgg la man du ma Baye Fall la jaaxal baax leneen du loxo dama koy enquête da nga xam ne Baye Fall du ma sëgg dama ne la leneen du loxo dama koy enquête kon yow dawoo sama yaram man yow xam naa yaa doon yaa xam jeex nga leneen du loxo yow li ma bëre yaa ngi nooy dëgg la du ma bëre yaa ngi gën a nooy loolu damaa tuus jàll perte loolu waxu mbër la kenn xaaral dama ne la loolu waxu mbër mais xam nga bu baax jël sa bant bu xam nga bu baax du ma lala dégg la naa la wax dama ne la bant bu ma lala soo ko waxaat boobu bari wax la bu wax dëgg la xam ne yaa ngi wax la dama ne la bu dul woon gars yi xam nga lu war laal bant naa la ko def te dara du xew ba du tax dama ne la bu dul woon gars yi lu war laal bant naa la ko def te ba du tax dama la mais bi du xala ñu ajé yow ko def na la loolu ngay hésité bàyyi ko loolu dañ ci teew ko waxee dara jàng bu ma lala boo waxee dara jàng loolu ci tax la dama ne la man aw ma loolu bu loolu dama bàyyi ba la parce que ba du tax dégg lu ma la wax am lu ma lay bàyyi xel ak mam Cheikh Ba mo la ko bi ba tax ci dem ba la gën a waye yow am lu ma lay bàyyi xel maa la gën a ñeme téye bu dee jëboon fi ma jël donc ci dañu teewoo tàkkal nga ñeme ci le kër gaynde ma ñeme mo ma ragal ne bu mo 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 bëri yow de bu yaa mo bëri mo mo bëri yow kon xam ne ni gaynde la yalla mo ci mo mo bëri yow do fekk ci le bëri yow yalla mo ci mo fekk ci le bëri yow donc ba ñaan nga waxal da ko ma wax ma nga waxal yalla wax ya tan sama yaram yow ba nañ sant waay jama xam nga woote maa ngi woo waa Diop waay Diop daa wax ma gars yi may dugg kaay
kay loolu nga def dafa leer kay loolu ko mel waaw lu mo la da may fàttali rek seen bi maa ngi jégal de amul droit woo fi kenn man ak moom la bàyyi ma dugal dugal non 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 ñu ñaan ko moom sama pantalon lu ma def da koy def pantalon quoi maa ngi sant waaw gën a wax ñu déglu daa waaw ñu déglu daa maa ngi sant waa Diofior maa ngi lay sant bu baax di sant Diouf Diouf maa ngi koy sant di sant Badou bu Diofior Grand Massamba maa ngi lay sant bu baax borom Casamance waa Grand Massamba maa ngi sant tamit waa Guy gi quoi ak waa Thiaroye 44 as maa ngi lay woo ci béy as Modou Gueye Abdou Salam Mbaye maa ngi leen woo ci béy Dum Sall maa ngi lay sant di la gërëm di la wàcc combat Dum Sall di woo Babacar borom Malika Bamba borom Malika di woo àdduna aya moo bàyyi ci bundu petit sagna samay grand dañ ma bokk tey quoi ku ci mel ni grand Abou Kabila tamit waaw Kabila borom Malika moom maa ngi koy woo ci combat baax moom taxaw na ci sama yaay mère Soy moom gis naa taxawaay bi Serif Aïdara Serif gis naa jàppale bi Thierno Mbaye Bayal Ndiaye gis naa taxawaay bi Dun Sall Oustaz waaw Oustaz tamit maa ngi lay sant bu baax a baax gis naa taxawaay bi di wax sama supporter yëpp la 15 décembre incha allah ci kàttanu yàlla maam wax yomb na mais bële bi jox nañ ko lépp na jël lépp mais biir géew bi ba am ciblé tamit kii bu ñu dee gàlleen dina xam ni combat waaw may ma yegal dof bul def loolu nga xam ne ma yegal waaw may ma yegal wala nga bëgg boo wax ma def li loolu nga bëgg waaw kon may ma yegal quoi wala mu nekk nga wax nag sa kanam waaw mu nekk nga wax waaw maa ngi woon ñëpp yaa ngi Diouf Sall waaw Thierno Mbaye gis naa taxawaay bi Serigne gis naa taxawaay suñu waa kër ànd caam doon añ yu neexi chaque jour moo jox ma añ ami koole tamit suñu waa kër ànd caam sama mag Mbida Mbaye maa ngi lay siyaar sama mag Cheikh Delba sama mag ñu quoi dafa am nat ñoo bokk nawet bàyyi yàlla na ko suñu borom génnee fi mu ne Cheikh sama deret la quoi di sant beef bu ne ba Samet waa Samet yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant Samet ñëpp oo ba dañ ci bàyyi ma kenn albarka tey maa ngi koy ñaanal albarka day taxaw la oon ñu ngi lay ñaanal suñu borom xam nga génne la foofu di ñaan amul lamb ñëpp ñu jugal taxaw albarka suñu doom la xam nga mbir la champion la te ci lamb la bokk di ci woo lamb di bëggee ci dafa ànd di wax lamb moo ñu boole mais duñu ay noonu ma taxaw ci lamb jàmbaar la yàq sama wax la moom mu naan ma jàmbaar la yàq waxam la moom xam ne ni du ma ragal ñebe ragaluma dara man dem xam naa ni góor bëgg la yaa ngi gis mais maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm yoo xam ne lamb rek moo ñu boole Baye Fall tamit maa ngi koy siyaar yaa bi yor naa koy nuyu waaw loolu waaw maa ngi sant ko xam ne mel ne si Omar Sow borom Bambey maa ngi koy woo ci lamb bu baax a baax di ko santaat bu baax a baax a baax Adama Soumaré maa ngi koy sant bu baax woo ci lamb bi ñëw jàpp sama monsieur le maire Abdoulaye Faye Moussa Gueye Thierno Ndiaye maa ngi woo bu baax a baax Mor Lo Taxari Diop maa ngi koy woo bu baax a baax Tadiba Estaf Arafat yëpp maa ngi woo ñoom Aba Gara ñu mel ne ñoom Diouf ñu ñëpp ñu ñëwee maa ngi woo bu baax a baax a baax xam nga ñoo jàpp si lamb ji xam nga woo Baara Lo borom pàcc maa fi États-Unis xam nga lu mu la wax di sant sama gars yi ku mel ni Kogo di États-Unis Coba maa ngi koy woo bu baax a baax a baax jàppaat si lamb bi bu baax a baax xam nga ak mafia nekk États-Unis bi yëpp ñoom maa ngi woo bu baax a baax jàpp si lamb ñoom Mbaye Kende ñoom Assane Zou xam nga Cheikhouna Bamba ñoom Ahmed Diallo Aara Diallo maa ngi woo ñoom ñëpp ñu jàpp si lamb yi bu baax a baax gars ñoom Papa Faye gars maa ngi woo si lamb bi jàpp sama père dono sana de États-Unis da nga def ci def waaye da nga def grand Aziz Mengo maa ngi déglu rek grand Aziz Mengo borom Espagne grand Aziz borom Allemagne Modou Mbaye kenn dee sama idole gis naa taxawaay Aziz Mengo gis naa taxawaay grand Balla Mbaye maa ngi lay sant bu baax gis naa taxawaay loolu la ñu maa ngi waaye ki tuddee lamb bu tudd Maram Sow ki mu war a jëkkëram waxal Maram Sow waaw dama bëgg nga jox ni numéro nag ñu woo ko dépoté ñu ngi lay woo nga jëndal ñu ay billets ñu ngi lay woo ci combat baax la Thiès madame Sow yow xam nga waaw ñu ngi lay woo baax ñu jàppale sa waay jëndal ñu ay billets quoi waaw comme ni nga waxee di woo Omar Sow bu baax di sant Baye Fall Ido Diop Baye Fall maa ngi koy sant bu baax a baax sama nijaay Aliou Seye sama yaay Soufia Diagne maa wolo yandoo Cheikh Tali ñu maa di sant bu baax a baax Aliou Seye ñoom ñëpp ama sama grand anti dafa li maa ngi koy sant bu baax ku mel ni Omar Sow ku mel ni Sëñ Omar bi Gueye maa ngi koy bu baax a baax mu jàpp si lamb bi sëñ Xaarim Bamba Yaraax maa ngi koy bu baax a baax di woo waa Cité Mairie Dalifort waa Seras xam nga waa Yaraax yëpp maa ngi woo bu baax
Fass Gueule Tapée Colobane Médina Grand Dakar xam nga benn tali ñaar tali maa ngi woo bu baax a baax ci laa bu ñëw xam nga soutenir seen doom ñaan yàlla am ndam yàlla même kàttan sutura ma ñu ndam ci kaw Bamba Ndiaye xam nga waaw mais lan di woo ku mel ni encore ku mel ni sama doomu nday Alpha maa ngi koy sant bu baax Aliou sama waay maa ngi koy sant bu baax ginnaaw du may taxaw Ousmane Cissé maa ngi koy sant bu baax sama yaay Malado maa ngi nuyu waat bu baax sama Adja xam nga sama nijaay sama mag sama lépp Diori Fall maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di ko sant bu baax di ko baax yàlla suñu borom ñëw ci soxnaam dara bi di nuyu suñu compagne bi Kébé maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di tudd Kayor gi waa Daara Diop waa Ndege waa Njaxalaan nga di woo ñëpp xam nga di woo waa sama mbokku Coolaay waa Casamance maa ngi woo bu baax a baax xam nga